ouvrage essentiel pour comprendre les fondements de l'islam et vivre selon la sunna. Un guide indispensable pour les élèves, étudiants et toute personne souhaitant renforcer sa foi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا sëriñ Koso maa ngi lay siyaar bu baax a baax di siyaar mboolem mbokki julit ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi nuy topp ci kër gi nga xam ne Cheikh Abdou Samad moom sëñ Souhaïbou mooy ki ko taxawal ngir rek liggéeyal ci sëriñ bi liggéeyal ci itam ngirum sëriñ bi ak njubug sëriñ bi ñu ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu dolli ko kattanal dolli ko defal tawfiix itam ci liggéey bi ba fa mu ko bëgg a àggale fépp mën fa àgg te suñu borom dàqal leen mboolem liy xajamal ak liy yàq doo seen diggante ak ñoom dara ñu sëriñ Tuubaa ginnaaw loolu laaj bi nga laaj bu am solo la mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu yàlla dafa def mu bokk ci ñi nga xam ne suñu borom da ko baaxee réew mi waaye mën nañ ne sax da ko baaxee adduna sépp ndax baabawul Cheikh Sidiya ca gànnaar moo daa wax ne a cheikhu ahmadu nicmatun awlaaha haadi alxalaiq kullaha mawlaaha nee na suñ Tuubaa si Ahmadu Bamba radiyallahu anhu xéewal la gu yàlla baaxee jaam ñëpp daana wax sax ne sëriñ bi moom yàlla na ko fi yàlla bàyyi ndax ak desam moo fi téye mbindéef yi di wax ju rëy rëy fa abqaaka lil xalqi alladi bi baqaa'ikum wa amdaadikum amdaaduhu bi baqaa'ihi nga xam ne mooy ki wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon ko ci zaahir ak ci baatin di xalifaam suñu borom itam ci kaw suuf di ki nga xam ne moo doon jëmmal itam njubug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yeesalaat diine ji itam delloo ko fa ko rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bàyyee woon ëpp di yeesut ndax diine ni ma koy wax lu bare bari dafa bari ginnaaw yonent bi lu ci tabbi bari ay xew-xew yoo xam ni képp koo xam ni xóotaloo sab gëstu ci diine dégg nga mën ngaa réer waaye nag Sëriñ Tuubaa moom suñ borom mënu ko baaxe leeralal ko itam li wér ci diine mu ñëw jàngalaat nu ko na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam indee woon lañ ca dugaloon te bokku ca mu génne ko lañ ca génne woon tam bokkoon ca mu dugalaat ko ba mu mat sëkk Cheikh Ahmadou Bamba moom mi nag kon tawfeex suñ borom la xéewalu suñ borom la ci jaam ñi xéewalu suñ borom itam ci réew mii nga xam ne ci la feeñe ak ci gox yi nga xam ne ci la feeñe muy koo xam ni na ko waaju baax ja waxoon rek pàkk bu mu taxaw rek pàkk boobee day puukarewu ci kaw yeneen pàkk yi mu doon koo xam ni ba mu jugee rek dafa jublu yàlla subhaanahu wa taala walam azal mundu aqaltu taaliba maarifatin billahi wala maarifatan billahi jalla taiba maanaam yitteem moo doon jëmmi suñu borom tabaraka wa taala mësta bëgg lu dul moom mësta dox jëmit ci ku may moom xubbiya fillahi wa buxdi fiihi lii aw salaama kuntu astafihi ci loolu nag mu nekk di jàngale di yare di tërbiya am ndigalu yonte bi itam sallallahu alayhi wa sallam ci tërbiya jaam ñi yonte bi feeñu ko ca Mbàkke Kajoor waxoon ko ne ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat maanaam bul yem rek ci njàngale waaye dee ci boole nag di leen yar ci tërbiya bil himma mooy di namm seeni pas-pas ak seeni pastéef ak seen yitte di ko mu gën a kawe dégg nga àgg ca yitte saxaaba ya moo tax mu daa wax mu ne yéen saxaaba yi mu ñooy seeni baay ci diine moom dafa teg bët rasulullah sallallahu alayhi wasallam murid yi mu àndal mu teg loo leen bëtit saxaaba ya ci loolu nag liggéey bu mag boobu bi mu ko defee yàlla def mu ay mbooloo yu bare bari yoo xam ne dañ caa jóge ci moom gindi ko ci ñoom jaar ci yoon yàlla ba bokk ci awliya yi gën a mag kummal awliya yi ñooñee suñ bi defar leen ba wàcce leen tasaare leen ci réew mi itam ñuy def kenn ku ne itam fa nga ne boo ñëwee rek nit ñi gis ci yow melo ak doxin woo xam ni mës ñu ko gis ci liñ xamoon ci réew mi tax ñu xemmeem ci yow gis taaru sëriñ bi itam ci yow ñenn ñi dañuy dem fekk sëriñ ba ñenn ñi ànd ak ñooñu ñu jot a gis loolu nag bi mu doxee ab diir nag moo sabab tubaab yi ñoom
tàmbalee lañ bët mbiram tam di ko gëstu tàmbalee seetantal mbiram itam ndax sëriñ bi ba ni mu ñëwee Touba mën nañ ne daanaka Touba bi yittewoo wuñ ko waaye bu ñëwee Touba nag lañ gis ci archive yi maanaam yittewoo gi njëkk boo demee di nga ko seetlu rawatina téere bi Omar Ba def tudde ko Cheikh Ahmadou Bamba face aux autorités coloniales da ngay gis ne bi mu ñëwee Touba foofu lañ njëkk a tàmbale yittewoo mbiram bi mu sañcee Touba ba mu sañcee Touba nag dafa nekk ci yoon maanaam ci tërbiye goo xam ne kii man la xaal bu kawe fa la way xoqal bu kaawu ala saadaati namwaati tabkil aradi alayhim kasamawaati maanaam boo jàngee xasida gi dangay gis ne melo ya muy wax ci gaa yu baax yi ak saxaaba yi ak taabi'oon ya ak mag ñu njëkk ña ñu baax ña maanaam melo yooyu moo nekkoon ci murid yi mu doon yar nekk ci xaal bu kawe nga xam ne tëluñu dara lu may yàlla ak wut yàlla ak dàkk yàlla ci lépp nga xam ne sax ci jamono yooyu la yónnee ca daara ja yónni sëñ Abdoulaye Diaw ni ko sëñ Bachir waxee ne ko boo demee waxal mbooloo ne leen koo ci xam ne adduna yitteem na dem bàyyil ma fi daara ji man sëñ Tuubaa doon ko amuk dogu ci njëlbeen ga maanaam mëntoon a ànd ak ñëpp borom pas-pas dëgg moo daa ànd ak moom moo tax mu wax leen ku ci xam ne adduna yitteem demal bàyyil ma fi daara ji koo ci xam ne àllaaxira yitteem it na dem bàyyil ma fi daara ji nga xam ne ñoo xam ne àjjana képp moo leen yitteel bëgg caa tàbbi te loolu ku koy def sa jaamu yàlla day xajam ndax yàlla dañ ko war a jaamu ngir ne mooy yàlla mu ne su ko jaamu ngir maanaam benn njariñ loo ci dàkk lu may ne yow da nga di jaam léegi nag lu mu la xéewale nag nga war ko sante moo tax mu teg ci nag ne képp koo xam ne yàlla képp mooy yitteem nag mu toog loolu moo indi yoonu murit mooy mu iradatu wajhillahi man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu wa xayrahu awlaahu idil muridu laa yuridu abadan xayra rida rahmani ci loolu nag la tubaab yi nag tàmbali di gëstu mbiram rawatina itam moo am ay yàqkat yoo xam ne dañ doon yàq diggante bi di ko tuumal ay tuuma yoo xam ne set na ca wecc waaye di wax tubaab bi ay mbir yoo xam ne nekkul ci moom ñaareel ba tubaab bi itam bi mu demee ba woolu ko sëriñ bi yeex a wuy ji ndax sëriñ moom lépp lu mu daa def da cay xaar ba am ca ndigalu yàlla te faale wuutoon ab tubaab itam tubaab bi moom mosu leen a bàyyi xel di yashhad bi anni laa udahinu mushrikan maslaak dégg nga maanaam ab yëfar waaw xalilan xabiban lilladi karrama al jamba waaye fal googu mu waaye fal seen mbir nag ñu di ko woo te ñëwut rawatina itam mu yebal nag rakkam ju baax ja Cheikh Ibrahima Fati yàqkat yi nag gën a yàq nag xamal ne ko nag maanaam kii moom tegu leen fenn te du ñëw ak wax yi ci wax yoo xam ne am na ci yoo xam ni lëkkaleer rapport bi mu def bi wax na ko indi na ko ca rapport bi bu ma ko doon tënk rek da caa wax ne tey ci misaal moom lëkkaleer te lam ci wax nag dara wéru ci waaye boobu mi ngi wax ak tubaab bi di ko xamal ne ko mbooleem xibaar yi ñu jot yëpp tukkee ci rajo yi nga xam ne moom la ñu am fi sëriñ bi ndax dañoo wutoon ay agent secret yi ñëwoon ci kër sëriñ bi ak njabootu sëriñ bi lëkkaleer nag bi muy bind rapport bi dafa wax ne mboolem agent secret yooyu xibaar yi ñu am yëpp li muy feddali daal mooy Cheikh Ahmadou Bamba mi ngi waajal ab xeex te mi ngi waajal dal suñ kaw te xam naa ne soreetut ne ko bu nawet bi weesoo waaw rek maanaam ba lolli bi wala jamonoy lolli bi maanaam buñ ci àggee faaw dana dal suñ kaw ne ko daal fi ne moom na nga xam ne mbir mi du lu ñu woyofal ndax toll na fa Faidherbe bu doon wax ci mbirum Ahmad Cheikhou Ba moom sëñ bi toll na fa te itam wuute nañ ndax kii moo ëpp doole kooka moo ko ëpp itam nit ñi niñ ko nongule ak ni ñu àndeek moom ak niñ jekkee ci joxe seen bakkan ngir moom loola moom kookee sax aggu foon na ko nag moo tax mbir mi moom du lu ñu woyofal ñaareel bi itam mi ngi dajale mbooloo mi ci Touba fekk booba xam nga sëñ bi ngi Mbàkke Bari moom xamul sax ci li muy wax maanaam rapport bi moo lay wax ne moom daa toog fa mu toog rek di bind ay waxam ndax sëñ boobu ma nga Mbàkke Bari waaye moom mi ngi naan mi ngi Touba te maanaam ne ko nag yabal na sax rakkam Cheikh Ibra Fati Cheikh Ibra Fati it wax nañu ne dana ñëw incha allahu taala waaye ànd ak loolu maanaam wax ay waxam daal loolu yi nag dañ ci gisee ne kon tubaab yi am na ay yàqkat yu doon yàq yu doon xajamal ak di yàq derum sëriñ bi loolu moom yàgg na fi sëriñ tubaabam
yàlla ko setal barra anil quddusu min kulli tuham loolu la wax suñu borom ko setal wecc waaye yàgg na ay yàqkat yoo xam ne ndax loolu moog doomu aadama ànd ndax moom noonu Sëñ Tuubaa mooy noonu seytaane bi gën a mag ndax ci mujj gi sax gis nga seytaane sëñ Cheikh Sarr nee na seytaane daa ñëwal boppam xamal ko ne ko maanaam yow li ma defoon ci àdduna si yëpp yàq nga ko ne ko nag waaye nag sa ginnaaw na nga xam ne dinaa yàq lu bare kon seytaane ki mu gën a noonu mooy Sëñ Tuubaa ndax mooy ki ko gën a yàqal moom moo tax seytaane itam daa am ay gaayam ci nit ñi ñoo xam ne leen di ngemm ñii dañuy nuuru ñu baax ñii di mën nañu sax doon ay jullit waaye ndax naa fekk yàgg na fi ñooñu ñëpp nag seeni wax ak seenu yàq tax na tubaab bi moom daa dogu nag ci génne ko réew mi dañ ko woolu ca Ndar ni nga ko xamee rek mu dem dajeeg ñoom fa jeewal ba mu àggee itam keroog ca tisbaar jooje moom ñu ànd ak moom yóbbu ko ba Louga mu jëlee foofu saxaar gi dem nag Ndar mu demee Ndar nag am foofu diir nekk na fa weer foofee dañ ko attee nag atte boo xam ni bu jeng da ndax rapport biñ ko attee xam nga dañuy atte ba noppi doogu bind rapport xam nga ñoom nag bind nañ rapport bi fukki fan ak nangam wala lu mat ayu bis dégg nga ñu doog a atte moo la xam ne lañ bëggoon a bind lépp bind nañ ko ñaareel bi itam moom sëñ bi waxut amul avocat itam te ñoom xam nga ci maanaam ci seenu maanu war nañu wut sax ku koy layal wala te sëñ moom laaj nañ ko waaye da wax ne ki ngeen wax ne mooy waxtuuma yi de bis bu ñëwee rek moom ba taxaw man moom lépp dana leer waaye waxuñu ko kan moo wax ji wax seeni tuumay bopp daal di koy condamné dégg nga daal di koy génne réew mi loolu nag kon moo sabab tukki bi mooy sababu zahir waaye nag teewul am na sabab bi baatin nag ndax Sëñ Tuubaa moom fekk na moom tukki bi moom da doon dox ci lépp lu yàlla dogal rek neex na ko lépp lu yàlla dogal rek neex na ko maanaam Sëñ Tuubaa mooy jëmm ji yéeme boo gisee tukki bii nii sax tubaab yi moom dañ koo tooñ ndax jëmm joo xam defu la da waxu la sëñ Mbàkke Buso mu baax ma da wax ne kam shibiyatin wa dawatil xidri daa'iatun bi nafi cheikhin walam yafaal walam yuridi maanaam nee na maanaam njaboot gi maa ñu ci bari tumaranke nañ te dara waralu ko lu may sëñ bii nu génne te Sëñ Tuubaa moom deful waxut maanaam deful lu ñaaw waxut lu ñaaw mësta toq sam ci xelam lam yaxtur lahu am na sax biir ba ci topp di wax ne lu ñaaw sax mësta toq ci xelam waxuma laaj nag mu di ko jëf bay jote kenn Sëñ Tuubaa mësta maanaam jote kenn moom xam nga daana wax ne ba mu sañcee Tuubaa foofee la waxoon ne wa kullu man chatamani aw laama fa hab lahu tawbata wa istislaam képp ku ma wax lu ñaaw wax ju ñaaw ak lum ñaaw maa ngi ñaan suñu borom jéggal waa joojee xam nga kooku sëñ bi te booba la sëñ Tuubaa booba li doog a sëñ Tuubaa mooy Matlabul Fawzayni wa kullu man achaa aw dannahu biya fa li yaqallib qalbahu ya rabbi képp koo xam ne ñaaw na ci man njort it maa ngi ñaan suñu borom mu wëlbati xelam ak xolam jëme ko ci la gën kon kooku moom amul mëstaray aw melantaan ci kaw suuf moom daana wax sax ne mahdiyu al muntazar su génnoon woote jihaad sax man du ma ci sañ a bokk ndax dama jaayanteeg sama borom ci ne moom du ma tuur deret waaw gis nga te moom nii ko lëkkaleer waxee fi ne bu woote woon jihaad mooy gañe tubaab bi ndax ñi àndoon ak tubaab yi sa chef de canton yi da cee bari ñoo xam ne seen xol Sëñ Tuubaa la àndal xam ne sëñ Basiru nee na booba ñoom jekkoo nañ bu sëñ bi woote woon jihaad ñu bàyyi tubaab bi ñëw ànd ak moom te booba tubaab bi dina am jafe-jafe ndax Sëñ Tuubaa bukkut ak kenn ci ñooñee ñoom njëkkoon a jàppanteel foofu sax bëgg naa nga fàttali maxalu Mbàkke Bari bi waaw ndax day mel ne bi mu defee li'tikaaf ci jàkkee Daaru Xudoos rek ba jóge fa dem di xaari dogal ba foofu day mel ni sëñ bi lu mat a bàyyi xel la xam naa day mel ni nit ku mas a sanc ab dëkk bàyyi fa dëkk ba dem fi barab di xaare ab nattoot mel na ni loolu sëñ moom xamoon na ne dana génn réew mi xamoon na ne itam ne am na nattu bu koy xaar ndax loola mbirum batin la mooy ci Mbakke ci Touba koor gi mujj muy kooruk yaakaar naa 1312 ca Ramadan ja xam nga la def li'tikaaf fii ci dégg nga jàkkee Daaru Xudoos jooji ci la gis Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam itam sëñ Basiru da wax ne foofee la ko njëkk a gisee itam awwalu maa aayana Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kama qaal maanaam ci la njëkk a gisee yonent bi ci ay nelaw njëkk loolu lépp ci li ma jàpp moom ci gént la ko daa gis waaye boobu nag la ko njëkk a gis ci ay nelaw waaye gis bi nag dafa mel lu mel ne rideau moo dox ci diggam ak moom nga xam ne ma nga leen di séen mbooloo mi mu àndal waaye taxul gis bi leer mi ngi mel ne tere boo xam ne daa am ay grain li ñoo ay grain bu njëkk noonu la xaw a mel
foofee nag la jaayanteeg moom ne ko kat man dama la bëgg a jege ba gën a jege gaañoo ñi la jege gaañoo ñi nga àndal yonent bi ne ko loola kat moom du luy yomb te bari nañu ko mas a bëgg waaye bu ñu leen waxee njëg gi rek ñu daw ndax loola ñii ma àndal dañoo àndoon ak man di yëkkati lislaam te yàlla rek tax bañ dee ci jihaad muy ahlu badrin ne ko nag loolu boo ko bëggee da nga sa yitte jëpp mooy yëkkati lislaam te lu la ci fekkit da nga ko muñ te doo dellu ginnaaw sartoonte rek ak moom ay sart Sëñ Tuubaa nangu sart yëpp ndax moom yitteem moo doon jege rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam loolu nag wax nañ ne booba fekk na dëkk bi itam muy Tuuba mu ñaan fa ñaan goo xam ne suñu borom nangu na ko ba noppi waaw wajbu lahal xayra min al jihaati sitti wakfiha anil afaati ak yéen demee xeeti ñaan yooyu mu ñaan ci mëndul koo seeni nga xam ne suñu borom aar na dëkk bi dégg nga tax na natt bi du ko fekk ci biir dëkk bi moo tax ci mag ñi daa wax ne loola bokk na ci li sabab mu sanc nag Mbàkke Bari nga xam ne ba koor ga jeexee rek xam nga ca kori ga rek la sanc ji la dem Mbàkke Bari Mbàkke Bari nag yàggu fa ay weer la fa am nga xamul juróom benn weer wala kii waaye yàggut Mbàkke Bari nag ba mu demee moom foofu la tàmbali nag waajtaay wax benn sëñ bi moom xam nga am na kori ga mujj xam nga dañuy wax ne biñ koy lalal xam nga mag ñi booba jamono ji Sëñ Tuubaa kori lañ ñëpp lañ daa kore fi moom ak itam gàmmu itam fépp ñëpp ci moom lañ ko daa defee kori ga nag dañoo wax ne dañ doon xëccoo ci lal der bi ku ne bëgg a lal der bi mu ne leen der bi day ndax boobu dañ caa xëccoo ba nar caa jàppante mu ne leen der bi day dinaa ko lali foo xam ne kenn ci yéen du ko fekk loolu mi ngi junj yoonu géej gi ndax fekk na itam mu am lu mu bëgg ci diggam ak boromam loo xam ne tey maanaam faw rek mu def hijra faw rek mu gàddaay faw mu génn réew mi ndax réew mi boobu fekk na fu mu nekk ndax bi mu nekkee Mbàkke Bari daa waxoon ne ku fay ñëw na nga jaar Tuubaa fa sëñ Mbàkke bu so ba mu yebal la waaye gis nga kenn jaaru fi moom waaw ñëpp dañoo def benn see rek maanaam fekk moom fu masane rek nit ñi dañ ñëw fekk fa loolu nag moo tax moom mi ngi doon xaar yoon wu mel noonu bëggoon na fee doxal ak aji itam ndax loolu waxtaan na ko borom Daaru Muxti ci ni ko sëñ Basiru waxe waaye waxtaan na ko itam wuldu Hamdil al Abhumi moom itam sëñ Mat Lamin wax na ko ne ko sax yow demal gànnaar nga waaj boo ñëwee dañuy aji ren yàlla dogal nag ba mu demee nag nee na ci laa dégg nag ne yóbbu nañ ko ci géej gi sëñ bi kon am na lu mu bëggoon ci boromam loo xam ni dëgg-dëgg ubudiyal kaamila bëggoon na caa àgg te loola la koy may mooy tukki bii nii dëgg-dëgg liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam mën nañ ne loola lam ci bëggoon itam tukki bi moo koy may ndax foofee liggéeyal na fa yonent bi liggéey yoo xam ni dégg nga maanaam liggéey mësta mel ne liggéey yooyu noonu moo tax mu daa wax ne sax liggéey bi sax léeg-léeg daa wax ne boobee la tàmbali at moom mu demee ci géej gi rek wa azhara xidmata aama jaysasin wa qalbuhu admaraha min asasi ñaareel bi itam loolu yi mu wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam maanaam loolu it ba tey bokk na ci itam ñaareel ba yàgg naa bëgg moom la ñuy wax hijra mooy gàddaay ndax fu comme nit ñi ma sa fekk rek da leen fay bàyyi dem feneen waaw ak jihaad ñaar yooyu moom yàgg na ko wax ci mbindam summa ilayka la ila siwaaka qad sirtu lamma lam ajid sharwaaka mufawwidan musalliman ilayka amri muhaajiran lima ladayka ma hijra boobu yàgg na ko junj moo tax nag loolu yoonu géej gi moom loolu lépp da ko yombalal ñoom dañuy jàpp ne dañ koy jàpp fekk ne moom daa jàpp ne moom maanaam kenn jëpp ko asiru maa al abraari xiina asiru wa danna al ida anni hunaka asiru wax ne masiri maa al axyaari lillahi bin nabi maanaam man ci yàlla laa jëm ci laa dox jëm ñoom nag jàpp nañ ne dégg nga maanaam ab prisonnier lañ yor fekk man nee na yàlla képp mooy ki ma jàpp dara wax ne alimatil aadaaw anni indaka laa indahum musharatan li jundika loolu wax na ko daana wax ne ñoom noonu yi dañoo jàpp ne dégg nga maanaam ñoom laa nekkal fekk man nekkuma kenn ku ma yàlla subhanahu wa taala rek laa nekkal waaw wa maa lii li xayrillahi awdu masiru doxuma jëm fenn xooluma lenn itam lu ma yàlla waaw nga xam ne moom mi nga moom leen rek mu mas di yitteem mooy jëmmi suñu borom tabaaraka wa taala mu di ko wut di ko dàkk di jëflanteeg moom ci lépp ci waxam ak ci jëfam ak ci xaalam yëpp lépp lu ko dalit du ko jiñ kenn
day xam ne day jàpp ne nattub suñu borom la. nattub suñu borom waaye ànd ak loolu nag. yow ni ku ne xam na ne moom dañ koo tooñ. dañ koo tooñ. ndax tubaab yi bañ ko fi jëlee. ba ni mu wujjee boromam fanweeri at ak ñett. amul maa nekkul ci sagom maanaam fu mu nekk rek ci loxo tubaab yi da ne. nga ne bàyyiwuñ ko Tuuba gii mu sancoon. keroog ba mu fi jógee noonu dem Mbàkke Bari keroog la fa gëj. ndax moom tubaab yi dañoo interdit woon sax ku fa dëkk. dëkk ba daanaka mujjoon na kenn dëkk fa. sëñ Moussa gis nga mu wax ne taalub sëriñ bu mag bi fay fi Tuuba ak Mbàkke ciy tey ka wuuteeg booba. waaw lim taxawaloon lépp itam ñu tasaare ko. borom daal mooti mi yoroon njaboot gi itam. gis nga fu mu nekk ñu di ko xatal. Mbàkke la njëkk a dem. ba mu demee ñu xatal ko faa xatal ñoom tubaab yi ñoo ko doon xatal rek. ak di yàq dara mag lu ne ñu di ko wax. ba mu jógee fa sanc ca wetu Mbàkke fi ñu wax guy ngóora. ginnaaw ba itam xam nga la am ndigalul ñëw sanc Daaru Manaan. ak bërëb yi mu jaar yëpp. fu mu ne rek tubaab yi ci moom ndeysaan di ko xatal. loolu la wax ne xusuuri xalat. wala ahlu anni tafarraqat. la ilaha illa li marxi lladi anhu lmadihu qasim. macha allah jërëjëf Serigne Ahma Mbacké ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci noonu nga indi li nga xam ne moo sabab tukkib Serigne bi waaye surtout maxalu Touba bi ak li nga xam ne naka jekk rek Serigne bi noonu la ko suñu borom subxanahu wa taala bindi waaye bëgg naan nga delloo seen ma ci Mbàkke Bari Jolof ndax da ngay gis ni naka jekkit mësta tàggoog ki nga xam ne moom la daan liggéeyal mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax day mel ni keroog bi yàlla dogalee. Sababu saaxir seeg baati ni yëpp daje na ni nga ko waxee léegi ba sa maam ji tedd ja dem wuy jul ko Ndar yii yëpp da ngay gis ni naka jekk moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam la mu diggante woon ak moom waxtu ne da ngay gis ni ànd naa ak moom ci lépp ndax day mel ni ca fajaru gaaw ga ba muy génn bayit yu siw yooyu nga xam ni wax na ko jaalal muxtaaru sallallahu alayhi fi l ali wa man walaahu loo xijaaban maanian min ad darar summa lahu qaala amsi laa taxsal garar kon da nga gis ni naka jekkoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam mës tàqalikoo ak moom beneen bi ci des mooy it da nga gis ni noonu nga ko waxee léegi yaa ngi ko doon junj waaye bëgg naa foofu nga xóotal ko mel na ni bu fekkan bëggan na mbooloo wala mu doon jóg ngir jihaat yoroon na mbooloo mu doy ndax Mbàkke Bari Jolof mbooloo mu baree bari ñu ngi fi kon maxalu Mbàkke Bari Jolof mooy bëgg naa nga ñun ma ci baax a baax xam nga Mbàkke Bari moom ma ne wàccaa yëpp foofee la ndax ba mu fa nekkee yàlla def yàqkat yi chef de canton ba fa nekkoon sax moom muy sàmbalaw bi moom ku bëggoon sëriñ bi la te àndoon ak moom itam moom daana ñëw ci moom itam boo gisee xam nga sëñ Tuubaa biñ ko génnee rek ab diir lañ ca teg sàmbalaw bi moom ñu génne ko réew mi moom it exilé ko mu dem Gabon ndax dañ ko sanctionné ci biir nag chef de canton bi dafa am nag waaju fa nekkoon yoo xam ne moom yàq gépp moo ko def moom nga xam ne moom ñi daa ñëw ci kër sëñ Tuubaa di siyaare si ñooñu nag la firee maanaam wàccayi sëñ bi ngir mën a ngir bëgg a xeexal tubaab bi dem itam yëmut ci loolu sëñ Fallu Mbakke daana ko nettali maanaam jël maanaam kase kii bu sàmbala bi ak papier ante tam bind ci leetar boo xam ne daa wax gouverneur bi nekkoon Ndar ne ko maag sëñ Bàmba noo ngi waajal ngir dal sa kaw xam nga loolu dara gën ko yàq rëy la ñaar bi itam kooka moom lañ doon yabal ci moom fi ne tey sëñ Tuubaa woo nañ ko waaye woote yu njëkk yëpp biñ ko convocation yi agsiwul ci moom waa jooju moo def yàq gépp borom Daaru Muxti itam bi nga xamee ne dem na ba mbir mi rëy ba rëy ci la yabal borom Daaru Muxti ca Ndar borom Daaru Muxti def ci yitte ju kawe ba mu àggee ba wax ak tubaab bi sëñ Basiru nee na borom daaroo ko net li ne ko daa wax ak tubaab bi lim koy tontu maanaam booba doon wax keneen di am kuy interpréter ki doon traduire interprète bi doon traduire mooy waa ji yàqkat bi may wax nii nga xam ne jërul sax ñu tudd turam kooku nag day def lu borom daaru wax safaan ba lay wax tubaab bi bu tubaab bi wax it mu wax borom daaru maanaam lu rëy borom daaru nag gis ne lim koy tontu méngoo wut ak moom li muy wax mu dem seeti keneen ku ko mën a traduire ku ñuy wax Bariyaan Jaw Bariyaan Jaw bi mu ñëwee nag ci la leeral tubaab bi ne ko borom daaru daa bëgg ndax jàpp na liñ la wax lim lay wax ak si wut ci yow ci la ko traduire ba mu waxee nag tubaab bi wàcc nag xam ko ne ko kat lii ma kii wax bokkut ak la kee doon wax
daan ne ko léegi dinaa bind ab lu ñuy wax télégraphe. télégraphe. maanaam soldat si xam nga fekk boobu yabal nañ ab bataillon boo xam ni seen dañoo bëggoon a ñëw Mbàkke Bari. bu ñëwoon jéyee ju rëy dana am moom borom door looloo doon bañ. ndax xam na ne bu ñëwoon moom murid yi duñ seetaan mukk maanaam ñuy jël sëñ bi ci anam googu. te sëñ bi itam maanaam booba toll na ci maanaam yàlla foo xam ni gis nga diggam ak buur Bawol boobu maanaam digganteem ak taalibe yi fa nekkoon. ba mu leen bëggee tubbiloo ak la ca xew lépp. xam nga ci la sëñ Momar Mané. ak sëñ Aliou Diouf Lambaye. ak sëñ Babacar Cargaan. xam nga ci lañ wax ak moom ñooñee ba ñëw ci sëñ bi ba nettali ko sëñ bi booba buur bi xam nga mujj na ci diir bu néew lañ ci teg rek nguuram daal di daanu. yàlla def itam mu bëgg a jéggalu bokk na ci yaakaar naa sëñ Bousso bi moo ko wax ne ko da nga xam ne sëñ Tuubaa waliyu yàlla la bu la ñaanee yàlla rek maanaam sa mbir dana kii. sëñ Tuubaa boobu moom kenn ñi mu ko moom Tuubaa bi yeeg chef de canton yi ñëpp wekk nañ ko ndax xam nañ ak ñaanam xam nañ ni ko suñu borom nangu leeg fi mu tolloon. ba tax na lee moom bu amoon dana doy waar loolu nag moo tax borom Daaru fusul moom yitteem jëpp boobu moo doon maanaam ñu bañ a ñëw di ko jël si. moo tax bi mu jógee Ndar daa fekk si lëkkaleer mi jiite woon soldat si dégg nga foofu ci jeewal bi mu ñëwee lëkkaleer fekk na moom tubaab maanaam gouverneur bi Mouté yaakaar naa moo fi nekkoon ndax booba dafa wuutu booba dañoo fal ab gouverneur boo xam ne ak seegul par intérim moom intérim bi la ci la nekkoon nga xam ne moom du woon dëgg-dëgg gouverneur bi ngi doon ñëw te ak seegutoon Sénégal léegi nag ci la nag borom daal moo ti bàyyi ko foofee ñëw nag ci lëkkaleer ci jeewal wax ak moom lëkkaleer nettali na moom borom daal moo ti ba mu ñëwee la ci xaw nee na bi mu ñëwee lëkkaleer ci moom nee na bi mu ñëwee dama ko doon jéem a xupp ay soldaar ñu kii maaj ak di téere nee na waaye daa muuñ rek nga xam ne moom yëgalu ko yaram ci laa xam ne muñam gii de am na lu muy ndax moom ginnaaw tiitut da ko bëggoon tiitul waaye tiitut te gisagul mag ja moom te kii moom nee mooy rakk ji kooku kon ci la xam ne kon ndakate maanaam mbir mi du woye fi ni mu ko jàppe ci la wax ak moom it ne ko kon dinaa xaar fii suba ci heure bi bu ñëwut moom sëriñ bi ñu ñëw Mbàkke Bari borom daal moo tax ne ko dana ñëw insha allahu taala loolu nag bi mu amee maanaam lëkkaleer da koo booleeg nag kooki interprète boobu waa ji day waar yooyu nga xam ne moo yàq lépp nga xam ne moo jaxase sëñ bi tubaab yi dëgg-dëgg kooku la ko booleel ngir mu ànd ak moom dem ci sëñ ba dégg nga kooku itam bëggoon a yeexal borom daal mooti ba sëñ bi du ñëw waxtu wi nga xam ne moom la borom daal waxtu moo di wax ndax borom daal neen dañoo génn rek mu ne ma naaj wi daa tàng faaw nu noppalu neen bi noppaloo ba kër gi sedd mu ne ma kat faaw man dama xiif faaw nu reer doog a dem te neen reer bi sax tegaguñ ko ñee ba guddi reer bi maanaam yaakaar naa bañ reer ba nopp mu lalam panaan nee na ci laa xam ne kii moom maanaam bu ma ko toppee li ma wax ak tubaab bi dana dañ te wax naa ko ne sëñ bi dana ñëw incha allahu taala ci waxtu ci la nag ne ko kon man damay dem nee na waa ji boole ko kenn ci fere yi ma àndaloon waaye déy ko ci suuf nag ne ko réeral ko jàpp na ne borom daal xamul yoon bi borom daal booba yoon ma sax yoonu wees la ci moom ndax booba xëy na jaaroo lu bari waaye daa tegtaloo ci biddiw yi boobu najmi hum yahtaduna Sëñ Tuubaa ko jàngaloon xam ilmu nujum ak ilmul falak dañ ko daa jàng moo tax ci tegtaloo ci biddiw yi ba agsi Mbàkke Bari bi mu agsee nag ci fajar gi fekk sëñ bi julli ba noppi ba waajtaay itam fekk na itam mu defar bagaasam yépp ba nga xam ne génn rek moo ci des ci la ko sëriñ bi wax ne ko kat sëñ Abdou Lahad daana ko nettali ne ko fi ne moom sëñ Basiru nettali na ko ne ko fi ne mbir mi àgg na foo xam ne xaaja na saabu ak fóotkat bu mën a fóot ngir ndax taqaay bi ak yàq gi àgg na foo xam ne daal fi ne moom jéggi na dayor dégg nga ci la ko nag sëriñ bi tàggu moom borom daal moo ti ne ko njaboot gaa ngi noonu dénk ko njaboot gi dénk ko itam yoon bi noonu la ko sëñ Basiru waxee ci Minanul Baaqil Qadiim ne ko ilayka al iyaada maanaam njaboot gaa ngi noonu ne ko itam foo mën a nekk ak ñoom rek mën nga faa nekk ak ñoom daal di war
dem wax ne nag ba mu génnee Mbàkke Bari rek ci la gis Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci lu dul nelaw gis boo xam ne nag ci la ko waxee baat yooyu imshi laa taxshal gharar maanaam bu ragal dara bul tiit yàlla def itam boole ko ahlu badrin itam waaw nga xam ne ila nasrina qad saara'u ma xuyulihim loolu sax ci géej ga la ko waxee waaye boo gisee ci ayyasa min ni daw inda jeewali iblisa is naadaytuhu bi yaa wali ndax nee na boobu bis boobu li mu doon zikr mooy inna waliya allahu alladi nazzala alkitaba wa huwa yatawalla salihin zikram nee na nag ci dama suñu borom xamal ne maanaam dox naa sa digg ak seytaane waaw ayyasa min ni daw inda jeewali iblisa is naadaytuhu bi yaa wali naadaytuhu bi yaa wali yaa nasir kafaytani iblisa inda jeewali aw kama qaala radiyallahu anhu kon ñaar bi tam nee na bi mu demee ba jub tubaab bi moom sëriñ bi nee na ci la maanaam jàng basmala mooy bismillahi rahmaani rahim waaw juróom-ñaar fukki yoon waaw boobee nag nee na la tubaab bi si mel ne lu sedd guy mel ne lu giif waaw loolee nag kon foofee lañ daje la dajeeg ñoom soldat si boobu moom kes moo ànd ak xanaa ay ñaar ñu ko doon yoral bagage yi yooyu waaw sëñ Abdul Xudoos mi nag daana net li nee na sëñ Fallu yaakaar naa moo ko net li nee na sëñ Tuubaa bi mu tàggatoo ak borom Daaru Mooti ci buntu jàkka ji ba ma xam ne dem rek moo ci des daa am lu fàtte ci biir kër gi dem ba di ko bëgg a jëli daa tudd yàlla ne man de jaayante woon naa ne kër gi du ma ci duggaat nee na borom Daaru Mooti la yebal ngir mu jëli ko waaye nee na boobu borom Daaru Mooti daa sampu xelam nee na sëñ Fall nee na ko boobu nun ndaw lan waaye ñu ngi naan xoolal bàyyi ceerno ma ngay daw ndax boobu xel nee na boobu waaw loolu kon boobu mbir mi foofu la tolloon di lu réy réy ndax moom booba bi mu demee nag ba dajeeg ñoom ci jeewal ci lañu ànd ak moom ba jaar kokki kokki waa kokki yëpp génn nga xam ne jeewal moom tubaab bi daa jàppal ne du fa yendu mu ne ko dafa fanaan waaw daa mel ne kokki lañ fanaan nag kokki lañ fanaan bu ma jumut kokki moom foofee lañ fanaan wala boog jeewal jeewal lañ fanaan buñ xëyee nag jaar kokki kon xëy na waaye kokki moom bañ fa àggee mbooloo mépp a génn waa dëkk ba daanaka dañoo génn ndax booba xam nga ñoom ay bokkam lañ gis nga sëñ Basiru itam bokkam yëpp booba ña nga fa yàlla def itam waa kokki sax lëkkaleer wax na ne moom daa ragaloon maanaam ñu fépp xeex ak moom fitna dafa jógee wuti Louga mais bay waaj a dugg Louga nag sëñ Basiru wax na sëñ Mat Lamin wax na nee na am na ci soldat si ku ñu wax soose soldat boobu daa ñëw ba tolloog sëriñ bi fekk na nee na guddi gi yëpp ak li ñuy daw lépp nee na sëñ bi leen jiitu nga xam ne da leen di bàyyi ca ginnaaw ñoom ñu rob ci ginnaaw nee na léeg-léeg ñu naan ko sëriñ bi defal ndànk dawal ndànk soose nag nee na daa ñëw ba tolloog sëñ bi ne ko sëriñ bi ñaan koo xam de booy ba nga ñaan ko téere boo xam it booy ba nga jëm koo takk ndax gaa yi de liñ bëgg ci yow du lu baax de nee na sëriñ bi ne ko daal suñu borom dara ump ko daal di continuer dox nee na ma taxaw waaw di laaj waaw li ma ko wax lim ma tontu nee na ma dawaat ba jotat ko ne ko sëriñ bi ñaan goo xam daal booy nga xam ko booy ba nga def ko gaa yi moom wax dëgg yàlla liñ lay yéene du jàmm de waaw la tax ñu woola nii du jàmm nee na sëñ bi tontu ma la ma tontoon ne ma yàlla dara ump ko nee na ma taxawaat di xalaat ci li ma wax ne su nee na ma dawaat ba jot ko waxaat ko loolu mu tontu ma li ma tontu woon nee na bi ñëwee ba Louga nag ba ñëpp bañ wàcc nag ci laa ko wax ñëw fi moom ne ko kat li ma dama lay laabire rek te bëggal la jàmm ak li ma tontu moo xamul loolu tax nee na sunu sëñ bi leeral ko ne ko li ma la tontu mooy ne yàlla subhaanahu wa taala moo yore lépp te mën nañ ci ginnaaw lépp te bu bëggee dox sama digganteeg yéen kenn du man ci yow ci man dara saa yu ma bàyyeeg yéen nag ngir ngeen jëfandikoo coobareem ci man ba tey loolu kenn du ci man dara kon suñu borom bu bëggee ci yow maanaam jàmm kenn mën laa tee am jàmm bu bëggee ci yow am safaan it kenn mën laa tee am safaan loolu moo tax ma doon macha allah passeport boobu la nekkoon ngëm googu boobu ak passeport boobu foofu la nekkoon Louga nag foofee lañ dugge saxaar nag dem Ndar macha allah jërëjëf sëriñ Ahmadou ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm
ci li nga indi maxalu Mbacke Bari Jolof mu am solo lool te da nga ci gise rek dogo gi nga xam naka jekk sëriñ bi am na ko waaye naka jekkit gis gi nga gis ni dafa bàyyi woon xel subhanahu wa taala muy boromam waaye dogo gi nga xam ne dogo woon na ko ci liggéey bu tedd bi nga xam ne naka jekk xam na ne faw rek mu dem ca muy dogalub suñu borom te yàlla bi nga ko nammee noonu nga ko indee yàlla dogalu zahir bi am na waaye dogalu baatin bi am na yaa yooyu yëpp daje te mooy bu zahir bi mooy loolu mu ko waxee nga xam ne faw day mel ni tubaab yi am loo xamante ni dana feeñ ci ñoom ba mën a sabab ñu mën koo yóbbu macha allah mu am solo waaye gis nga dogu googu nga xam ne am na ko nga xam ni day mel ni moom ahlu badrin foofu da ngay gis ne sëñ bi am na seen sow bu yéeme bu am foofu boo xam ni dananu gën a jural bu saa yu leeree ci ñun taalibe yi dananu gën a jural ak gën a góorgóorlu ak gën a jàpp ci sëñ Tuubaa ndax li tax mooy dama gis ni contrat bi ci Daaru Xuddoos moom ba mu gisee yonent bi ak i àndam te mooy ahlu badrin la doon bëgg-bëggub sëñ Tuubaa mooy bokk ca te mu mel ni bi mu ñëwee jeewal daal dinañ xam ci version yépp ni ànd nag ahlu badrin nga xam ni kon day mel ni foofu kon sëñ bi am na sew bu yéeme boo xam ni war nañoo xam ni kon ñun suñ jëm yi ñoo ko taxan a jóg loolu li lu am solo macha allah kon xam naa rek dañuy ñëwal ci maxalu ndar ndax ndar mel na ni moom dafa yàgg maanaam am na fa weer ak juróom-ñetti fan foofoot da ngay gis ni la ma waxan fee rek mooy ñëwaat ndax wees yamkuru bika alladina kafaru liyasbituuka aw yaqtuluuka googu da ngay gisaan ne day feeñaat foofu kon xam naa bu ñu ñëwee ci maxalu ndar bi rek ñu jeexale foofu la temps ñu mën a waajal julli bi insha allah waaw dañuy dem julli ñëwaat insha allah waa kay jërë ngeen jëf mbokki téléspectateur u As-Samadiyya TV jërë ngeen jëf mbokki internet yi waaye jërë ngeen jëf mbokki auditeurs yi nga xam ne ñu ngi ci 102.3 ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di ñaan sunu borom mu defal leen tawfeex ci barkeb Serigne Touba comme ni ma leen ko xaman rek noo ngi fii ci Daarul Muxti fas yéene siq ak jataay Serigne Ahma Mbacké ci jataay bu am solo muy tukki géej gi waaye incha allahu taala fi ñuy jeexale waxtaan wi nag bu soobee yàlla mooy jëmmi màggal gi ak di ko sabab loolu lépp xam ngeen day duggaale ci biir loolu mooy doon sunu tomb mujj kon day mel ni sëñ Ama egsi woon nañ fi nga xam ne mooy ndar kon xam naa dama lay bàyyi rek nga ñëw ndar ak ne fa sëriñ bi nekk woon ak it diir bu yàgg boobu nga xam ne am na ko fa ak it noonu ma ko waxee nga xam day mel ni sëñ Ama diñ seetlu rek mooy day mel ni lu dal yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek dal na ko nga xam ni noonu ma ko indee ci aaye boobu nga xam ni moom laa daan lawal léegi sama kaddu te it mel ni moom it ba mu ñëwee ndar loolu rek lañ tubaab yi nga xam ne ñoom la ko yàlla booleel muy ay noonu jamonoom tubaab yi loolu rek li seen xel nekkan mooy nañ ko rey wala nañ ko génne wala nañ ko tëj loolu di lu yéeme loo xam ne day mel ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam it loolu moo ko daloon kon ma bàyyi la rek nga ñëw ci maxalu ndar insha allahu taala. waaw jërëjëf sëñ Koso ñoo ngi leen delloo siyaar di siyaar mboolem mbokki taalibe yi nii topp yëpp ak mbokki jullit yëpp sëriñ bi nga xamee ne tubaab bi woon bi minkum aw kama qaala radiyallahu anhu mooy bu leen jox bu leen jéem a dox digganteeg dogalub suñu borom tabaaraka wa taala ndax suñu borom xam na li ma nekke te moo ma gën a yërëm ci yéen kon nag bu leen ci jéem dara waaye ñoom dañoo bëggoon a waxtaan tubaab bi ñu attewaat ko ndax xam nañ ne atte boobu jaaru yoon ñaar ba itam sëñ bi ginnaaw deful dara xam nga sëñ bi moom waxal na boobam sax ne zalamtum al abda alladi laa yantaqim li nafsihi mujahidan lil muntaqim axrajtumuhu min diyaarihi bila xaqin wa jahada wa qaasaahu l bala waaye li wajhi man anhu afa ankum afa baada jihaadin nu ko waxee mooy yéen dangeen a tooñ jaam boo xam ne du fayu ngir liñ ko def ci jëmmam waaw waaye tooñ ngeen ko génne ko ay dëkkam ak i këram ak i bërëbam ci lu genn wetug dëgg ci lu genn anamug dëgg ci loo xam ne dara du ci dëgg dara du ci ak njub itam dara du ci dégg nga ak maandu te defu leen dara itam waaye nag nee na ngir jëmmi yàlla mi nga xam ne su ma ko jéggaloo mu jéggal ma tax na man jéggal naa leen ci xol bu sedd guy kon loolu moo ci am
sëriñ bi itam jéemut a def benn effort ci lu koy teqal ak ñoom moom daa xam ne dogal bi yàlla ñëw na rek mu bayliku maanaam fi kanam suñu borom tabaaraka wa taala lépp lu yàlla dogalit mu jàkk ci maanaam jànkonteeg loolee ak jëflanteeg loolee ak loolee neex ko asiru xasida ak asiru goo xam nga foofu la ko tàmbalee waaw mag ñi itam ñu bari ci ñoom fekk si nañ ko foofee ba nga xamee ne ma nga Ndar ñëpp dañ ko fekk si foofee ñi mu àndaloon ba Louga moom xam nga dañ leen a dugal ci beneen wagon boo xam ne bokkut ak wi sëñ bi ne maanaam sëñ bi dem na ba àgg Louga te ñoom ndakate ña nga Louga waaye ñoom it dañoo def fi pexe ba nes tuut ñu daal di àgg Louga dox bu gaaw boo xam ne xar baax am na ca waaye itam mag ñi ci des nga xam ne ña nga woon Mbàkke bari itam ñu bari rek dañoo daal di bañ lijjantee ba xam ne ma nga Ndar dañoo daal dem fekk ko foofee Ndar moo tax mu yàgg fa am na fa ab diir def na fa weer moom def na fa weer yàlla def it boobee foofee lañ ko attee buñ ko attee nag atte boo xam ne bu jàng la bu ñàkk tegu ci dëgg la wax bi ci moom daa ànd ak mbaxana mi wëlbatu ko mel ne lu ne jay jëm gewet ge nee na bi mu ko laalaat jëm nii itam taxaw bi ne jay moom it nee na mu dal ko we tegalaat ba mu jekk mu daal dem bàyyi fu mbaxana waaye nag wax ne diirub atte bi itam mi ngi yor ab kaamilam di jàng bi mu ñëwee itam li mu njëkk a def mooy julli ci biir bureau bi julli ñaar rakka waaw moom fu mu njëkk a àgg rek bërëb bu mu àgg la mu njëkk a def mooy julli dafay def suuf su mas a gis itam wala bërëb bu mu gis mu rafet wala mu jekk day yàpp ne foofu su jootal fa suñu borom képp de moo yàlla nam ko waxoon Seexuna moomee Seexuna wul dadda ca yoon woowee mu ñuy dem gànnaar ndax nee na bërëb bu tàlli bu mu gis day ko xam ne Seexuna xoqa lillahi an yusjada lahu huna suñu borom de war na ko su jootal fii neen tam nag di julli moo tax bu ñëwee ci bureau bi itam li mu njëkk a def mooy julli ñaar rakka tuuma yi ñu ko doon wax itam luñ ko ci wax da leen di wax ne bu ngeen indee ka ko wax de ma mën cee tontu loolu nag du ma ci mën a tontu waaye ñoom ñu def seeni atte daal di koy condamné dogu ci génne ko réew mi foofee ca Ndar itam fa la gaynde gi ñuy wax foofee la amee gaynde gi foofu la amee ndax dafa am tubaab bi fa nekkoon dafa amoon parc boo xam ne dafa def ay gaynde sëriñ bi ci moom mel na ne nettali na ko sëñ Moodu Xari Buso sëñ Moodu Xari Buso nettali na ko ne sëñ bee ko nettali nee na booba waa ji ko ànd ak moom sax daa jàppoon ne maanaam sëñ bi daa ragal neen bi ñëwee ba ci buntu bi dana ko boo ñëwee rek duggal gaynde nga kay nee na sëñ bi mu taxawee di xaar ndigalu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ndax sëñ moom lépp ci ndigal la ko daa defee ak man ishaaraat yi nga xam ne moom moo jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu day xaar nee nag fañ koy waxee rek gaynde gi tëbe foofu jéggi sëñ bi daal di song nag ki nga xam ne moo àndoon ak moom soldat bi ko doon dugal si nee na am ku ko séen ci ñoom daal di koy fital mu daal di faatu moom gaynde gi loolu it foofee la amoon ci Ndar daal itam lu bari xew na fa asiru bi moom la foofee la ko tàmbalee waaye jox ko suñu wax suñu Ahmad Njaay maa bay wax ko ne ko damay dem rek waaye dinaa delsi waaw nam ko waxe woon itam dem na itam delsi waat fekk ko fa loolu moom kon mooy gàttalug Ndar ak liñ ci mën a teewlu macha allah nga xam ne kon ci ginnaaw àtte bi rek nañ daal di dogu nag fas yéene ko yóbbu nag ci noonu mu ko waxee wa adxala al ilaha fi qulubi man tasabbabu fi naqali saaka zaman ixraajuhu ila bilaadi naiya wa naala fiha fawqa sam zaria kon day mel ni foofu la jógee rek daal di tabbi dem Dakar waaw foofee nag la jógee nag ñu yóbbu ko Dakar itam moom ba mu fay dem nettali na ko wax na ne bisub alxames la boo xam ne daa woor bi mu wooree itam ba mu àggee rek ba di waaj a dog nii ci lañ ko woo dugal ko ci néeg boo xam ni néeg ba lu ko gën a doy waar moom amut waaw ndax nee na lëndëm na këriis ba pare nag maanaam bari lool yuy gaañe ci néeg bi ak yuy lore waaw bari lool itam ay maanaam néeg bu xasaw te doy waar boo xam ne doy na waar bari ay yuy gaañe ci biir nga xam ne wax na ne bi mu tegee tànkam da koo teg ci loo xam ne dafa mel ne ràbb daa bënn tànk bi ba mu séen maanaam ràbb gi ci kaw néeg boobee fa la fanaan dañuy wax ñetti guddi Ndakaar la ñenn ñuy wax waaye mën na ne génn guddi googu rek la fanaan ndax guddi ga ca topp ci bato bi la ko fanaan ñetteelu fan ba nag moom fekk nañu départ moom moo tax amu fa ñetti fan ñetti guddi Ndakaar yi ñuy wax
motul ñetti guddi ne genn guddi googu la fanaan foofu bañ xëyee nag lañ ko yóbbu ca bato ba fa la fanaan ñaareelu guddi gi ñetteel ba nag fekk na boobu ñu départ ca suba sa lañ départ moo tax kon Ndakaaru moom it diggante bu méttee méttee la ndax sëñ bi ci moom dawul jàmbat man di wax ne nasaxtu bi shukri shikaayatan man dafa folli li ñuy wax jàmbat nee na teg fa su ak cant yàlla léppam ak cant la ci gis kulliyati stagnat an shikaaya loolu la wax waaw nee na laka bila shikaayati minni shukur maanaam suñ doom léppam ak cant la waaye teewul nag néeg boobee ñu ko dugaloon ak doy waar ga bërëb ba doy waar wax na fa ñaari bayit ne ida dakartu dalika al mabita wa dalika al amira wa tasbita taarat ila al jihaadi bil armaaxi nafsi walakin dabba anni al maaxi nee na bu ma ko fàttalikoom du ma bëgg lu may jël ay ngànnaay rek xeex ak tubaab yi ndax bërëb doy na waar ci koo xam ne mag moo xam ne da ngaa woor ba ngoon jutoo dog ñu fanaan la ci néeg bu mel noonu ci doy waar gi tàng xasaw dégg nga kenn mënu faa ne bari ay rab ak yuy gaañe dégg nga waaye nag nee na dafa nekk di jàng alquranul karim ak di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak di tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu dafa nekkoon ba fajar bu julli jotee mu julli na ma jullee rek mu jullee noona loolu dafa ne ba fajar nag bañ xëy suba nag ci lañ ko yóbbu nag ci gaal gi wax na ne gaal gu ndaw ci lañ ko njëkk a dugal doo ko yóbbu nag ci gaal gu mag gi nga bateau yu mag yi île de Pernambouc bi nga xam ne moo ko yóbbu Gabon bateau bi noonu la tuddoon léegi nag ngir nga dem ci dafa am loo ca boo xam ne moo la yóbbu ci kii bi loolu lépp sëñ bi wax nett na ko ci Jasaawu Shakuur an Atuuf mi ngoog macha allah tubarkalla kon maxalu Ndakaaro ngoog macha allah mel rek kon xam naa ne dañuy def da nga ñuy defal benn briefing rek ci Gabon waaye la fa xew ak it yi ñu mën a jariñoo ci tukkub sëriñ bi dëgg incha allahu taala. waaw tukkub sëriñ bi moom bari na yuñ ci mën a jànge yooye moom la ci jiitu mooy des na ci jànge ngëm gu dëgër goo xam ne sëriñ bi am na ko ak pas-pas bu sax ak li ko yàlla jaral ndax am na baat yoo xam ne bu ko waxoon ci wàllu maslaa rek fi ne ñu bàyyi ko des na jàng itam bëggum bëgg yàlla bëggum bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak lu ko maanaam li ko yàlla jaral moom da ngay gis ne wax dëgg yàlla mosuma xam moom keneen ku mu ko jaral wax dëgg yàlla waaw loolu moom bokk na ci li nga xam ne moom lañ ci mën a njëkk jànge ñaareel ba mooy yitteem ju kawe waaw yitteem ju kawe ak pëstéefam bu rëy ak pas-pasam bu kawe waaw ndax fi ne mag ñooñi di ay notable ci dëkk ba Dut Sekk bin Muxtaar ak sëñ Ahmad Njaay maa ba yeeg ñeneen ak ñeneen ñooña buñ doxoon xëy na yaakaar naa mën naa bañ a dem waaye gis nga lam leen wax mooy xallu bayni wa bayna rabbi fa huwa arafu bi minkum suñu borom moom moo gën a yërëm ci yéen xam ngeen yërmaane ci man ak ñeewante waaye suñu borom ni mu ma yërëmee yéen àggu leen ca kon nag na ngeen bu leen jéem a dox sama digg ak moom waaye des na ci jàng itam ci tukkib sëriñ bi maanaam njubug sëriñ Tuubaa maanaam asiraatul mustaqim julli itam nga xam ne fu mu dem lu bërëb ba xat-xat lu mu doy waar luñ nekk ay yéefar fi ne teewul maanaam julli lay njëkk a def nga xam ne Mustafa waxtu diirub mu ne ci maanaam géej gi loolu fi ne lu yéemu la ndax fi ne Sëriñ Tuubaa dara wax ne waliyu karaamaam gi gën a baax gi gën a rëy mooy mu bañ a mooy yàlla waaye itam tukki bi des na ci jànge dégg nga jikko Sëriñ Tuubaa yu rafet ndax Sëriñ Tuubaa moom benn bu leen ñaanoon yàlla dana leen faagagal ñoom ñëpp mbind mi mu bind rek xasida jihaad yi mu doon bindit wax na law annani lam atrukil kitaaba mujahidan bi hadawil itaaba lamaata bil wabai kullu kaafiri in lam yatubu lil ilahi al xaafiri nee na boo ma bàyyiwutoon mbind mi may jihaad ak ñoom bu ma ko bàyyiwutoon sax nee na maanaam ñoom ñëpp ñoo xëy faatoondoo ci mbas moo xam ne ñoom ñëpp faatu ci ñoom yéefar yëpp lakin afawtu an jamiin naasi li wajhi rabbin muhlikin xannaasi waaye dama leen a jéggal ngir jëmmi yàlla maanaam xolub jéggale boobu itam ak jikko ji rafet jooju nga xam ne tey koo xam ne ñoo xam ne tey sëñ bi
diirub ak dundam mën a maanaam ndax fanweeri at ak ñett yi des ci dundam gépp génnul seeni loxo fu nañu yóbbu ko fa coono bu nañu teg ko waaw lam gën a bëgg ñu di ko xañ dëkk bi mu gën a bëgg mooy Tuubaa muy ñu ko mu dem fa mu teg fa tànkam ñu tas dëkk ba tas mbooloo mi di leen xajamal di leen xoqatal di leen jéem a tasaare di yàq seen der itam ci anam gu ne waaye ànd ak loolu lépp mu jéggal leen loolu kon dañ ci xamee jikko ju rafet feeñ na ci waaye njàmbaaru sëñ Tuubaa yi feeñ na ci sëñ bi ndax tubaab moom sëñ bi léegi la ko nit ñi ñimee waaye réew mi moom jamono yooyu kenn ñëwul ab tubaab moom sëñ bi ci moom wax boo gisee ilhamu salaam fi dabbi an diin islam wax na ci ne wa minhumu man in raa nasrani yaxsibhu min malaika rahmani am na ñoo xam ne nee na maanaam tubaab daa rëy ci ñoom buñ ko gisee dañuy mel ne malayka lañ gis waaw nga xam ne moom dañ jàpp ne tubaab itam maanaam tëliwul dara li mu wax ne wa minhum man yansibu tasira maanaam dañuy jàpp ne tubaab moom tëliwul dara te nee na ñoom mënuñu dara ndax ñoom ñëpp maanaam ni mu ko waxee usaara maanaam ñoom ay maanaam xayaara usaara ni mu ko waxee ci asiru maanaam ñoom ñu gërëm lañ ñu réer lañ ñu sànq lañ te dara nekkul seen ndox yàlla ci moom mooy jeexital ci lépp kon njàmbaaru Sëñ Tuubaa di nga ko gis foofee waaye itam am na mbir yuñ ci mën a jànge bokk na ci mooy noonam yi nga xam ne ñoo ko doon noonu ak di ko yàq deram di ko iñaane di ko fiire di ko soxore ak fiñ mujj loolu mas na ko ca jànge kenn ko ca am ndam amut ndax kat wala aqibatu lil muttaqin waaw ndax suñ borom moom am na loo xam du ko seetaan moo tax ba jamono ji itam bari na ñoo xam ne dañuy xëy ka gont ci yàq derub sëriñ bi waaye Sëriñ Tuubaa moom ku set wecc la te bis bu setit nit ñi moom di ko gën a xam di ko gën a bëgg te yàlla tax waaye ñi nga xam ne nag dañ ko noonu ndam duñ ko am mukk duñ ko am tey duñ ko am ëllëg te dañuy gën di yàqule te dañuy gën a suufle maanaam atte boobee ñu doon def ca Ndar am na mbokk mu bind ay mbokk sax yu bind ci seenu mujj ñoom ña ko fekkoon ñëpp ak ña ko doon atte kenn ku ci ne mujjoo fu baax ñenn ñi ay volcan ci lañ tabbi dégg nga ñenn ñi maanaam maanaam ci tumuranke lañ faatu ñenn ñi dañoo dof ba mujj dañuy dem ginnaaw kër di ko lekk yàlla ci yàlla musal kon ba tey war na ci jàng itam ne nit ki wurta gaaw a dogu ci tuumaal nit ndax ñoom leen jotaleeg moom ay tuuma la yoo xam dañ ko dégg vérifié wuñ xanaa dem rek daal di koy saxal tàmbalee jëflanteeg moom la suñu wax ne xarurul wara xarra nasaara bi kaydihi wa dannu dununan wa dununu xururu maanaam ay njort rek lañ topp te njort moom du nekk dëgg mukk moo tax kon loolu lépp mën na cee jànge ci moytu ko ak moytu seytaane itam te xam ne tooñ du gàllaaj te baaxul te yooyu suñu borom waxoon na ne la ansurannaka walaw ba'da hiin maanaam almazlum donte ab yéefar la ku ñu tooñ donte ab yéefar la bu ñaanee faaw yàlla nangu ko loolu la suñu borom wax waaw maanaam moo tax ittaqu du'a al mazlumi da yonte bi wax ma ngeen moytu ñaanu ku ñu tooñ dégg nga te Sëñ Tuubaa dañ koo tooñ gu metti moo tax nag mboolem moom yéenewu leen lu may jàmm waaye suñu borom nag dañuy wax ne al martabatu laa tusaamih dafa am daraja joo xam ne bu la ko suñu borom joxee même yow boo fayu wut itam daraja ji mooy fayu waaw du baale mi ngoog ba tey itam diggam ak yonente bi am na luñ ci mën a jàngee ndax gis nañ ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam dañ ci gën a gëmee ne maanaam ba jamono jii képp ku dëggal te wér rasulullahi mi ngi ànd ak yow di la jàppale te maanaam da ngay dem ba di ko gis ci nelaw ak ci lu nelaw loolu Sëñ Tuubaa lañ ko mas na ko ci gëmee moo tax Sëñ Tuubaa man dinaay wax ne mooy tegtal bi gën a rëy ci wérgu lislaam ndax diine joo xam ne am na Sëñ Tuubaa loola maanaam jenn diine rek la ci kaw suuf mooy lislaam te Sëñ Tuubaa mooy dalil bi gën a mag ci maanaam amuk dégg maanaam wérug lislaam ak amuk suñu Boroom tabaaraka wa taala ci ko xam fi mu jaar waaye itam maanaam feg gi nga xam ne moom la ko suñu borom fegal diggam ak noonu yi yonente bi wax ko ne ko imsi laa taxsal garar bul ragal dara loolu da lay wane ne yonente bi kon mi ngi fi te képp ku dëggal te wéral te jaar ci yoonu wér maanaam du la bàyyi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom la Sëñ Tuubaa da wax ne wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talqahu l usdu fi ajamiha talini des na ci jàng itam maanaam ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam itam
maanaam mboolem awliyaw yi mi ngi ànd ak ñoom waaw ànduk baatin dégg nga ak sunu borom it mi ngi ànd ak ñoom maaya xaasa maanaam mi ngi ànd ak ñoom maaya xaasa ànd koo xam ni bokkut ak ànd gi mu ànd ak ñëpp ndax wa huwa maakum aynama kuntum waaye am na geneen ànd gu mu ànd ak ñëpp waaye des na ci gis tabuk rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ndax sëñ bi wax na ne ansaaniyam tidaaxu nat bin xatidi jumlata ma laaqaytu naxwa matadi nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li ma ci fayee daa tax ma fàtte mboolem tukki beeg la ca xewoon ak ni mu méttee te tukki bi moom sëñ bi lu ko gën a métti amul xëy na dugg na biir maa yomba loolu beneen jotaay lay doon waaye buñ duggoon biir maa yomba ak Lambaréné ak Libreville lam fa daj maanaam kenn du ko nettali moom ci moom daana wax ne lu dul ruugu génn rek maanaam ruugu génn maanaam lu dul ruugu génn rek la ma fa daje ko gën a métti nee na maanaam fitna mboolem fitna yi daje xam nga sëñ Moussa Ka wax na ne yan banu yanoon xutbu ya ak law daal ja ak lab daal ya te attanuñ ko moo ko fab raw gaaña dëngañ di wéy te tawatul balaaya maanaam moom nattu yiñ ko teg moom day wax dëgg yàlla mësuñu ko teg doomu aadama waaye lépp mu yanoonoo ko waaye ànd ak loolu nag mu ne nag yonente bi fay na ma ci loo xam ne tey ansaaniyam tidaaxu nat bin xatidi jumlata ma laaqaytu tax na ma fàtte mboolem lu ma dajoon foofee ca tukki ba jumlata ma laaqaytu naxwa matadi dégg nga moo tax kon rasulullah sallallahu alayhi wa sallam des na gis tabam gi ak ànd gi mu ànd ak gaañi te bayu leen mukk dégg nga waaye itam diggam ak alxuraan mënees na ko cee jànge ndax sëñ Tuba wax nañ ne daanaka bi mu jógee fii keroog bi mu jógee fii ba ni mu delsee waxtu wu ne day jàng alxuraan bu nekkul di julli mbaa muy def wirdam yii nii ci alxuraan rek la daa jàng rafiqi kitaabullahi loolu la wax rafiqi kitaabullahi wal mustafa nabi wa asxaabuhu fi l baxri xiina aduuru nee na moo doon sama àndale foofee ca géej ga kon alxuraanul karim itam des na gis ne ba tey ku taqoog moom te dëggal maanaam moo gën a gaaw ci may la li ngay wut ci yàlla ak yóbbu la fa sunu borom tabaraka wa taala kitaabun bihi massaktu mustaghniyan bihi ghariban wa ansaanil musibaati wal kaaba nee na maanaam damaa ngoy ci alquranul karim tabaraka wa taala tax na nee na musiba yëpp yëguma ko maanaam buy jàng alquran neen du yëg lépp fi ne tey lekk ak naan ma ne ñoom wërluwuñ ko kon fi ne tey ma ne ak lekkam ak naanam kenn mën daa fu mu doon lekkee fu mu doon naane ndax dogu woon na ci lépp lu jóge ci tubaab bi du ko jëfandikoo waaye nag daana wax ne bu ma jàngee ab ruboxo damay suur kël bu ma jàngee ab sumun damay mel ne ku naan ba mande waaw maanaam bu ma jàngee ida qaratu rubuan aw sumuna dégg nga wala ida qaratu sumunan aw rubua rawitu musbaan aw kama qaala wala bayit wa nam ta maanaam daal di mande moo nga xam ne ak jëfandikoo baatin da ci laal te mooy alquran moo doon ak lekkam di ak naanam ci la doon maanaam dundu daanaka waaw kon loolu mas na ko ci jànge waaye itam alquran kaaraange la woon ci moom waaw doon ab doxam itam doon wirdam itam doon léppam nga xam ne ci la doon moom la doon jëfandikoo ci lépp ba tey des na ci jànge ci tukki bi masalan lu am solo mooy ahlu badrin yi nga doon wax ahlu badrin ba léegi maanaam suñu borom xam nga dara tëw ko maanaam borom kàttan na ko xam ne lu ko neex def maanaam ki gëmul yàlla rek mooy jàpp ne nanga mënta ne ki gëm yàlla te xam ne yàlla moom ala kulli shay'in qadir te lu ko neex def dalika fadlullahi yutihi man yasha mais daa am loo xam suñu borom dara tënk ko xam nga yi tënk nit ñi lu waaye nun ñii la tënk ak doomu aadama yi waaye yàlla dara tënk ko lu ko neex def suñu borom nag moo ko xottil baax ba ahlu badril kiram ca mujjug ca maayom ba moom maanaam ñu ñëw feeñu yéefar yi tiital leen ndax boobu sonal lañ ko coono boo xam ni suñu borom lam ko ca fayee moo ñu ñëw nag dégg nga maanaam feeñu ko ila nasrina qad saaraxu maxu yoolihim waaw mi ngoog bokk na ci itam liñ ci mën a jàng nag mooy nag lu baax kenn ko am te sonnoo nag ndax sëñ Tuubaa xam nga ku yàlla bëgg la ku rasul lay bëgg la itam donte moom jëf na waaye nag ànd ak loolu mënoon naa bañ a am benn métit xam nga ci kaw suuf waaye gis nga mooy ki ëppi ay coono ak i métit ak i nattu ci kaw suuf rasulullah moom doon it mën nañ ne mooy ki gën a ëpp moom ay nattu ak i métit ak i coono ak i fitna
yuñ ko teg ci kaw ci mbindeef yi ginnaawam Sëñ Tuubaa ko ci doon kon dañuy gis ne dégg nga maanaam ku bëgg maanaam ñu koy waxee ku bëgg asal lem faaw nga ñemee nag matti yamb yi waaw moom la Sëñ Tuubaa daa wax ne nëbbatukum maan ala kaddin bada lii qabla an ala ridal mu abada yàlla kenn du ko am ngërëmul yàlla kenn du ko am ci ab noflaay ab coona ak jànkonte ak jihaad ak sa bakkan ak muñ natt yi ak bañ a faale lenn lu may yàlla ak dëgmal yàlla ak itam lu la mën a dalit nga muñ ko te yàlla rek tax te bañ a geesu loolu mooy tax nga àgg ci loolee am na feneen fu wax ne nëbbatukum maan ala kaddin bada lii qabla an akuna bahran musbida waaw daataa nekk géej guy duusu ndax Sëñ Tuubaa am daa mujj fees del na li ko kenn ci Abdoulaye Sarim de kenn ci naari gànnaar yi wudul maalum yaakaar naa wala ma xamul kum doon ci ñoom wax ne ko qataatu ilayka al bahra wal bahru anta hu wa qaati'u bahrin nahwa bahrin min al ajab waaw damaa jaar ci géej gi di la wër ci nakate yaay géej gi maanaam ne ko nag koo xam daa dox ci biir géej di wuti géej moom nee na loolu dara gën ko xorom wa qaati'u bahrin nahwa bahrin min waaye nee na nag njëkk loolu nag nee na damaa jaar ci coono nag waaye itam des na jàng itam dëgër ci njubug suñu borom nga tabaaraka wa taala képp ku ko def rek suñu borom dana la gindi walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana loolu des na ko ci jàngee dégg nga waaye des na jàng itam ne ñaan lu am solo la ndax Sëñ Tuubaa maanaam diirub géej gi xasida yi mu fa def yëpp dañuy gis ñaan yi mi ñaan di ko ñaanal jullit ñi nee na sax benn bis daa dégg ay kilifa yoo xam ni tubaab bi dañ leen a jàpp nee na ma ñeewante leen ndax tubaab yi képp kuñ mas a jàpp rek boo muy tudd danañ rekki sax sa ngëm waaw maanaam tubaab bi dañoo mën a yàq pas-pas maanaam dañ daa def yoo xam ne moom doy na war am na ñoo xam ni ci lañ jógee maanaam weddi yàlla sax nag na wel jégal yaa xayra gaafirin dunuban makka wa xayra qadirin asiran fakka ufku riqaabal muslimina fakka wa kuffa anhum ma yajurru shakka nee na ba mu ko déggee ci la leen ñaanal bayit yooyu ñaan suñu borom dëgëral leen bañ a ñàkk seen ngëm waaye des na jàng itam maanaam bëgg sam réew ndax Sëñ Tuubaa diirub mu ne ci loxoy tubaab itam dara ñaan dellu siwaat ci réew mi ij'al ruju'i ila qawmi sa'adatana ak itam Tuubaa xam nga wax na ba tey yassir ruju'i li Tuubaa wahmini waqini adal wara wal tutib li thamma iskana ilahi ila Tuubaa yaqudni wa salliman aw bay yooyu wax na ko ba tey ñaan suñu borom dellu si ko Tuubaa kon bëgg bërëb bi la yàlla feeñale fi nga juddoo fi nga màgge loolu dafa bokk ci nature doomu aadama moo tax bëgg sam réew ñu di wax ne daa bokk ci ngëm yàlla le sëñ bi nag foofee la nekkoon gis nga bi mu ñëwee jógee ci géej gi def fi juróom benn weer ñu war ko yóbbu gànnaar sax booba Cheikh Sidiya da ciy dox tànk jàmm wax tubaab bi wax sëñ bi ne ko maanaam ñoom dañ laa bëggoon a yóbbu Madagascar waaye nag maa leen ñaan ngir ñu indi la Mauritanie ndax Mauritanie lu dara ay jurit fa ne say mbokk jurit fa ne waaye sëñ bi lam ko tontu mooy Madagascar daal ak Mauritanie nekk fépp a yem ci man buñ ma mënta bàyyi ci réew mi daal fuñ ma róbb rek ñoo xam waaw nga xam ne kon moom réew mi moom daa wax ne moom fii la bëgg a ne léegi nag buñ ko fi mënta bàyyi ñoo xam fuñ ko mën a yóbbu rek baax na kon bëgg sam réew loolu des na kii maanaam man danaay wax lu bare bari ne réew mi moom ku bañ Sëñ Tuubaa wóoru fi woon a am ku koy contre wóoru fi am waxuma daal nag di ko wax lu ñaaw loolu bu amee ay nit ñoo xam ni dañoo doy waar ba maanaam ñàkk a xam seen bopp ñàkk a xam leen yàlla defal ak xéewal gi leen suñu borom defal ci Sëñ Tuubaa bay def loolu it réew mi waruñu ko woon a seetaan bay ay gone ñuy wax ci Sëñ Tuubaa lu maanaam ak ay ñoo xam ni dañuy wax ne ay daaxiya lañ bi seet ñu taf waxtu Sëñ Tuubaa di waxub safaan loolu moom maanaam lu ko gën di caaxaan amut te fuñ mën a nekk ci adduna bi am na ñoo xam ne buñ leen ko waxoon ci réew mi ay ñoo xam ne maanaam defuñu dara ci réew mi damay jégal defuñu dara waa réew mi itam waaw buñ leen tegul sax ay coono ak yëpp te ñooñu am na loo xam ne ku leen ko wax foo mën a nekk ci adduna bi dootoo ko waxaat te loola danañ ko dindi ci internet bi waaye Sëñ Tuubaa bi seet nga gis ay gone yu ndaw yu jàngul dara di tuddee seen bopp ay daaxiya salafi yoo xam ne ñu ñàkk solo te doy waar ñooñu nag la ñuy def nañ xam ne bis dana ñëw bu këpp seen kaw waaw ndax yàlla moom bu murid yi seetaanee wala waa réew mi seetaan yàlla mu am na loo xam ne ko seetaan
waxal na ko biraasu man. te loolu xam nañ ci ay nit ñoo xam ne tey biraasu man baarazani biraasu man yubaarisul muntaqiman al baariz zaman loolu yonent bi ci moo ko wax man aada li waliyan faqad aadantuhu bil harbi maanaam sa wali yu yàlla xejjub suñu borom nee na boo ko noonu suñu borom ci moo lay déclaré guerre suñu borom ku mu xeexal nga daanu fi suuf xam naa fi waajoo xam ni lam daa wax kenn mënu koo dégg man ki ma ko masoon a yónnee dama ko wax ba tey ne ko yii mënu ma ko déglu mu wax a wax ba ne ma naa ci déglu dara waaye moom ko tàmbalee déglu maanaam aggut te ay bis googu moom yóbbu na ma tàngoor woo xam ne ak naqaru xol woo xam ne waaye waaja ba ma mujjee xam fa mu dëkk nee nañu ma kooku moom dootu waxati ba ila yawmi din maanaam suñu borom da ko dugal ci natt yoo xam ne ak wéradi yoo xam ne ñu jàpp ko ci itam tëj ko ci kaso ba ci meneen réew la ne ak ay mbir yu ko dab yoo xam ne moom ila yawmi din dootu wax moom loolu nag képp koo xam ne yaa ngi wax nag ci sëriñ bi ab safaat moom ak moom da nga ndax bu dee xam-xam rek xam-xam moom boo ñëwee fii Touba di nga xam ne moom ñi la ko ëppale fuuf gone yii rek ñoo mën nañ la jàngal yow kon nag loola moom loolu des na ko jàng nag xam ne suñu borom itam seetaanut waaw des na ci jàng itam sant yàlla ndax Sëriñ Tuubaa moom ànd ak lim jànkoonteel ak liñ ko teg ak liñ ko tooñ lépp moom musu ko bàyyi xel daa wax ne loolu lépp dama ko far wottee ko ak cant saxalani shukru ilahin qabila kulliyati an dikri maadin min bala maanaam sant yàlla laay jéem a yittewoo ba far sax la wees woon ci ay balaa ki musiba loolu nekkut maanaam fàtte naa ko waaw ngir ji yittewoo ak kay waaye jéggale itam des na ko ci jànge ndax Sëñ Tuubaa moom maanaam fii ci réew mi rek nun ñi rek xam nga doomu aadama sëñ bi kenn ku ne mën nga ko natt sa bopp ñaari weer buñ la ko téye woon te defoo dara ci kaso bi boo génnee sa yitte jëpp mooy ña la ca dugaloon mu nga dugal leen ci kaso bi loolu moom kan c'est Sëñ Tuubaa gis nga fanweeri at ak ñett waaye teewul daa jéggale wax ne afawtu li wajhillahi ma safwi kalkali man xol bu sedd guy daa leen jéggale kon yooyu yëpp mën na koo jànge ci tukki bi yàlla na ko yàlla fayal moom Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu amiin ya rabbal alamin jërëjëf sëñ Ahmad ñu ngi lay sant baax di la gërëm ci waxtaan wu am solo bi te rawatina li nga xam ne moom lañ war a mën a jàngate ci tukkib Sëriñ Tuubaa bi muy lu am solo lool xam naa foofu sax bala maa ñëw ci dëgg-dëgg nag sëriñ bi nga xamante ne tukki boobu ba ñëw ba dem gànnaar jaar fa jóge fa dem ci yéen Jolof ba ñëw Njaaréem fa la wootee cant gi waaye foofu bëgg naa nga doxale fi sëñ bi maanaam Sëriñ Tuubaa ni mu nekk jàmm nga xam ne tey jàmm bu aman ab rams boo xamante ne tey dañ ko war a takkal nit Sëriñ Tuubaa lañ ko war a takkal foofa li tax ma wax ko mooy bis bii tey nga xam ne tey te loolu buñ xoolee ci histoire gis nañ ñoo xam ni maanaam masalan bisu tamxarit dañu ne dafa am lu ca dalan seen xëy na seen ay natt yu ca dalan seen sëriñ wala dem noonu gis nañ ñoom niñ koy màggalee Sëriñ Tuubaa jël bis bi nga xamante ne mooy fukki fan ak juróom ñett ci weeru safar ñu génne ko boole kook noonu jamonoom nga xam ne bis boobu damaa wax ne man sëñ Ahmadou man ci sama yëgu xol yëg naa ne Sëriñ Tuubaa bu ko wóotuwul woon ni nañ ma ca sant la yàlla bisum naqar lay doon ci murid bu mu doon ndax dañ ko génne ci génne goo xam ni maanaam dara lu ko amul maanaam day mel ni bu dee ci génne gii ñu gis ci zahir mooy da ngay jàpp ne tubaab yi moom dañ ko génne ci seen coobare waaye bati nag teewul xam nañ ni sëriñ bi moom noone mu ko waxan dañoo jàpp ne ñoom ñoo ko jàpp waaye moom moo jàpp ne sax ñoom ñooy prisonnier yi xam nga Sëriñ Tuubaa moom maanaam li gën a yéeme ci moom mooy lii nga wax nii maanaam Sëriñ Tuubaa mooy nitu jàmm moom ki gën a am jàmm ci kaw suuf moom daa am loo xam ne boo ko doon jéem a jeeñeer ci sa jëmmi bopp rek yow ay nit dëkk ci yàq sa der di la waxal wax ju ñaaw ju ne lu ne ñu tuumaal la ko lu ne ñu waxal la ko yéemuñ ci loolu seen yitte di faat la lépp luy faat nit ñu def ko sëñ bi maanaam takk la ci kii tiirey bal xëy na loolu sotuwut ñu gas ba mu xóot ñu dugal la ci sëñ bi yóbbu la ci àll boo xam ne tey maanaam mbindeef mosu faa mën a teg kàntankam nga dëkk fa te lenn du looy sol du looy lekk lenn luñ la war loolu amul sëñ man gis naa fu mu bind ne tumuranke naa fa dégg nga ci lu ma lekk ak lu ma sol ndeysaan waaw léegi nag loola nga ànd ak mën a jéggale nag sëñ bi ci xol bu seddu guyi sëñ bi loolu du yombut de afawtu li wajhillahi ma saf yu kalkali afawtu an il aadai turran li wajhi man nafaahum li gayri sarmadan lastu adfau aama firaqiya al ida afawtu anhum walam ushrik wa ma hafawtu
nee na at mi ma teqal koog ñoom laa leen jéggal ñoom ñëpp te waaye nag mosuma def lu naqar yàlla mosuma ko booleeg dara mosuma bokkaale yàlla kenn mosuma itam jeng wala ma jàdd dégg nga ci genn wet waaw kon sëñ Tuubaa moom yéeme gi mi ngi ci te yéemul ci loolu de sëñ bi bu fekkoon da leen a kii rek waaye fi ne dafa àgg ci di leen ñaanal yërmande xam nga keroog biñ koy waaj a jàpp si waat fii ci Daaru Manaan te booba ab armée bu mag lañ waajal ay junni cartouche lañ wut chef de canton yëpp ñu laaj leen ay soldats nga xam ne xeex lañ doon waajal ñoom fu ne ñu jógee fa nga xam ne boobu yëngu bi ñëpp ko dégg di ñëw di ko fekk Daaru Manaan keroog bi ñuy ñëw ci la def xasida ak Rahmaanu Rahima jox ko naaru gànnaar boobu dama fàtte tur Mouhamed Touba ne ko dee ko jàng ba mu ko jàng ay yoon la ne ko mbir ma jeex na ci biir xasida gi li mu ciy wax mooy rahmaanu hab li jamiil xalqi rahmata man yuxni an sharri man qur'anahu qaraa xut ummatal mustafa an kulli mafsadatin wal tarhamil xalqa yaa man jaddahum badaa maanaam bindee fi xam nga tubaab yaa ngi seen biir de mu leen di ñaanal suñu borom yërëm leen subhanahu wa taala yaa malikal mulki yaa man jalla an qawadin ndax day mel ne sax day def avocat boo xam ne da leen défendre wax suñu borom ne ko yow ëppante nga ak di fayonte moo tax irham jamia al wara yaa haadiyan radaa xam nga sëñ bi loolu maanaam sëñ Tuubaa lañ gis muy ñaan suñu borom def ak dundam muy njariñ ci mboolem ñëpp moo xam ay taalibeem lañ ak ñu dul ay taalibeem ndax daana wax ne li ma yéene ñi ànd ak man ñoom laa yéene ñi nga xam ne ànd ñoo ma ne ijaan xayaati nafa ahli zamani nga xam ne ñi bokkal jamono ñëpp lay ñaan suñu borom def dundam gi mu nekk njariñ ci ñoom mu am luñ mën a jariñoo ci moom wal takfini aza jamii al alamin wal takfihim azaya ya rabbi amin nag ma def suñu borom ba bu ma mën a lor kenn waaye bu ma kenn mën a lor waaye man it nag ma fekk ba bu ma mën a benn lor bu mën a jóge ci man di yem ci keneen xam nga daana wax ne laa uhibbu kasra xaatiri ahad man dama bëgguta wax benn baat bu ñagas buy naqari benn doomu aadama ci kaw suuf xam nga kooku sëñ bi fi ne gis nañ ci Matlabul Fawzayni bayit yooyu mal doon wax nga xam ne tey moom maanaam juróomi bayit la yaakaar naa yu xaw a toftaloo mooy mu wax ne fa kullu man satamani aw laama fa hablahu tawbata wa istislaama képp koo xam ne wax na ma ŋàññi na ma nee na wala mu yedd ma wala mu wax ma benn baat bu ñagas wala bu naqari wala bu ñaaw maa ngi ñaan suñu borom jéggal ko may ko tuub sëñ bi xam nga loolu fa la jàmm yem moom moo tax bi di iyaali bi laa bukkaay daa wax ne suñu borom maa ngi ñaan mu jubbanti sama njaboot gi te lenn luy waral ay jooy wala ak naqar bu mu ci am waaw am na wax ne wa bi jaddidi sabil bilaa idan aw alami daraw métit bu mu ci am dégg nga moo tax sëñ Tuubaa moom fi mu ne murid yi dinaay wax ne réew mi jàmm ji mu am nañ ko sant sëñ Tuubaa de sëñ bi waaw xam nga yii gaa yi def di wax lu ñaaw ak di def ay kii loola maanaam ñëpp a ko man loolu gone yi doog a judd sax mën nañ ko li jafe mooy la yonente bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne laysa shadidu bi suraati innama shadidu alladi yamliku nafsahu inda alghadab nga mën a am lu la naqari ba noppi nga mën a téye sa bopp téye sa làmmiñ sàmm sa bopp doxee teggin jéggale te yàlla tax neen loolu moom mooy ak njàmbaar dëgg-dëgg loolu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax loolu moo jafe waaye wax lu ñaaw ak def ay vidéo ba dal ci kaw ay nit ak xeex ak loolu moom suñ bi yomb na woon kii niñ ko waxate Cheikh Alqaadima Jaxate Kala bi sëñ bi demee ci géej gi xam nga dafa am toonam yu mu bëggoon ñu jàppale ko ci mu yabale ci borom Daaru Muxti yabalal ko mbooloo ci ay murid dégg nga ñu jàppale ko ci tool ya maanaam Cheikh Xaadi nee na bi mu leen gisee dama jàpp nit ñi maanaam nit la ñoo xam daal wéruñu daal dañoo wéradi aaje docteur bu leen faj mbaa ñuy nit ñoo xam ne ay sarax la ñu wut waaye ñii daal mënuñ ci tool bi dara nee na murabbawna qad gaddu min aswaatihim gadda ka absaarihim xatta yudannu ma an marda araadu atibba aw masakina hammuhum dawu sadaqatin muqridu rabbihim qarda waaye nag nee na ma yabal leen ci tool ba ginnaaw ñëw nañ rek te yabal nañ leen ma yabal leen ci tool bi nee na fa lamma adarna baynana al qawla saatan
aradtu alayhim xidmatan kaburat arda maanaam tool bi liggéey bi daa bare ma jàpp ne lii moom mënuñ ci dara waaye ñoom neen dañ ko woyefal fa haana alayhim arduha wa tanaawalu fuusan bi aydi aqwiya qabadu qabda nee nañ ñu daal di koy téye nga xam ne bañ ne nikk maanaam kii dañ ko waate jumtukaay yi ñuy liggéey rek ci laa xam ne ñii moom nakate ay jàmbaar lañ te la ci gën a yéeme mooy nee na maanaam fuñ toll rek dañuy tudd yàlla xasida gu am solo la waaye fa mu ko jeexale mooy watallaahi law anna al murabbiya qaadahum li yanfaw an il ardi al ida zalzalu al arda giñ naa ci yàlla ne ñii de seen kilifa maanaam bu bëggoon maanaam noonu yàlla noonu yàlla génn réew mi nee na dañuy yëngal suuf si nee na ñii mën nañoo yëngal réew mi moo tax nag réew mi moom war nañoo sant Sëñ Tuubaa jàmm ji bu fi amee murid yi dal lu ne ñu koy dégg war nañu sant Sëñ Tuubaa waaye muñ nag am na fu muy yem macha allah dëgg la am na loo xam ne at yëpp maa ngi koy wax réew mi moom leen ci gën a naqari mooy yii ñuy wax ci Sëñ Tuubaa dëgg la loolu moom réew mi dañoo war a fexe ba loolu dakk lu ko mooy du jur jàmm dëgg la de te lu gaa yi man rek mën nañ lu ko dëgg la de li Xaadima Jaxate wax zelzelu arda mën nañoo yëngal suuf si ci ay fan dëgg la de loolu wér na yàlla macha allah jërëjëf Serigne Ahmad mi ngi noonu Serigne Touba mooy jàmm xam naa kon fi ñu jeexale rek ndax waxtu mi ngi ni jot mooy màggal gi ak li sabab màggal gi ak kay yaa loolu sax maa ngi fàttali li taxoon ñuy wax loolu kon loolu lay jeexale mooy Sëñ Tuubaa yéeme gi mi ngi ci dafa fexe ba wëlbati màggal Tuubaa waaw dégg nga mu di ak cant muy ak cant xam nga chia yi ñoom dañoo féetewoo waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waa kër yonent bi ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñooy ñi gën a tumuranke ci kaw suuf benn bis dañ leen dajale ci Karbala mboolem sëti yonent bi ak njabootu yonent bi ñu sew ñëpp ñu faatandoole ñoom ñëpp rendi leen jël seen bopp yi ku mel ne Xuseenu ma leen jiite woon di seen baay ñu jël bopp bi dagg ko def ko ci xeej di wër ak moom ci adduna bi gis nga jëmm ja ma nga Karbala waaye bopp bi dañoo wax ne Égypte lañ ko denc fu ne ñu yóbbu ko fi ne yemuñ ci loolu fi ne tey Karbala bañ defalee xabru ba sax jamono yi Abbas yoon yi am na jamono joo xam dañoo dem maasale bërëb ba def koy tool di ko bay xam nga googu mbañal sëñ bi te kii mooy doomi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doomi Fatima bintu Rasul sallallahu alayhi wa sallam loolu kenn mën koo dégg ak ya ca xewoon yëpp loolu nag science yi at mu ne dañ koy nettaliwaat nam amee woon moo tax dañuy gën di mer ba mujj sax dañ ciy boole ci mer mi ñu ca bokkutoon loolu nag Sëñ Tuubaa bu bàyyi woon lii mu daj ci géej gi bu fekkoon tey daa bàyyi ñu koy nettali at mu ne tubaab du màggal si moom dëgg la du màggal si tubaab du ñëw ci réew mi sax laa lay wax tubaab du màggal si wallaay dëgg la waaye Sëñ Tuubaa daa wëlbati mbir mi mu di cant nga xam ne yow murid bi da nga dem Tuubaa ba jóge fa te sa xel du dem sax ci coono yi sëñ te bis bi mu demee ci coono yooyu kat ci la moom la ñuy màggal fi ne bis bi mu demee xam nga loolu wax na saxalani shukru ilahin qabila kulliyati an dikri maade min bala maanaam sant yàlla dama ko yittewoo mu soxlaal ma ba far maanaam sama yitte nekkul ci fàttali ko la weesu woon ci ay coono ak i balaa ak ni wax ne kulliyati stagnat an ishtikaay wa kulli ma yajurru lil bukaay maanaam sama lépp daa doylu wëlis ak ay jàmbat ak lépp luy jur ay métit ak coono loolu maanaam yittewoo ma ko jéem ma ko xam jéem ma caa nekk jéem ma ko soxlawoo sama yitte daal mooy sant yàlla moo tax mu def mbir mi mu di cant ci la waxoon nag ne bis bii moom bu ñëwatee képp koo xam ne sama mbég sa mbéga nag ma ci sant la yàlla loolu moo indi màggal Tuubaa nga xam ne bisub sant yàlla la bisub sant yàlla loolu ci kaw suuf it man nag bis bi rek laa ci xam bis boo xam ne ci sant yàlla képp lañ ci def nga xam ne li tax a jug màggal gi ak bis bi du dara lu may sant yàlla mbooloo mi dañuy daje ay millions yi nit daje fi bërëb ngir sant yàlla sëñ bi loolu yaakaar naa amul ci kaw suuf de xam nga iblis mu doy waar mi ba muy wax ak suñu borom dane ko wala tajidu aktarahum shakirina danaa fexe ba nit ñi duñ la sant moo tax suñu borom wax ne santkat yi bëriwul ñi sant bëriwuñ de wa qalilun min ibadiya shakur moo tax nag loolee la sëñ Tuubaa weddi murit foo ko fekk ab santkat lay doon du jàmbat sëñ Tuubaa wax na ne kul maanaam laka bila shikayati minni shukur katabtu wa inni shakirun lastu dastika moom du jàmbat mukk waaw loolu nag moo di ak murit mooy dëggi ki yàlla bëgg ci kaw suuf kooku la sëñ Tuubaa daa àndal moo di ak murit ci loolu la nekk itam sant yàlla itam anam yi ñuy sant yàlla bari na waaye sëñ Fallu Mbàkke mu baax ma daa waxoon ne ci alxuraan ci jàng alxuraan lañ koy defee màggal gi ak jàng xasida te xasida lépp zikr la ak xeeti azkaar yi lu ci waay man ak jokk ak mbokk
mbokku diine geeg mbokku pas-pas ak mbokku saahir si ak mbokku batin mbokk yëpp rek ak itam siyaare gaa yu baax yi ak joxe aw ñam muy bernde waaw yooyu ci lañuy màggale ak li xeetoog yooyu noonu la ko sëñ wax sëñ Saliou Mbacké daana wax ne ta'zimuhu bi sunnati sëñ bi ci gàmm la ko wax waaye nee na màggal gi it noonu lañ ci war a doxee ndax sëñ bi daa waxoon ne alayya shukruhu bi fardin wa sunan indahuma wa inda dahri zilminan mooy sant yàlla da koy def waaye nag ci farata ak ci sunna ak ci li yàlla sunu borom tabaraka wa taala daganal ashkuruhu lan daka lahu alayhi shukru bi kulli ma abaax loolu am na bayit yu bare bari yu mu waxee ne ci li sunu borom daganal waaw kay ashkura bil qasaayid dem wax na ko bil qasaayid kon loolu rek ci la ñuy sant yàlla yàlla ñu ci yàlla àggale jàmm amiin te yàlla sunu borom tabaraka wa taala nangu mboolem yéen cey jëf te def ko muy ngën ji ak cant ci jëmmam ja ci mboolem li mu xéewale sëriñ bi te bégal ci sëriñ bi te xamal sëriñ bi ne noo ngi fii rek di sant yàlla ci jëmmam ji ak ci yim ko xéewale ba keroog ni dajeeg moom insha allahu taala wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Un ouvrage essentiel pour comprendre les fondements de l'islam et vivre selon la sunna. Un guide indispensable pour les élèves, étudiants et toute personne souhaitant renforcer sa foi.